man mi di wax ak yow jàngal naa Ousmane Sonko il y a 27 ans de cela. Ah bon? jàngal naa ko alxuraan jàngal naa ko alxuraan. jàngal naa ko xam-xamu diine jàngal naa ko tafsirul Quran. loolu def naa ci ay témoignages yu yàgg 2019. foofu Cheikh Tahir duñ la bàyyi nga jàll noonu ba nga ko doon jàngal ban genre ndongo la woon Ousmane Sonko. waaw Ousmane Sonko benn li ma gënoon a frappé ci moom mooy bëgg alxuraan. nekkul koo xam dafa judd ci daara ñu yar ko ci. mais dafa nekk koo xam dafa màgg bëggal boppam alxuraan di topp nitu diine yi. di leen topp ku mu dégg ñu ni aay na ci nangam oustaz ku mu dégg ni mën na nangam dafay ñëw ci yow nekk sa taalibe su ñëwee itam nekkoon na koo xam ni xam naa ñaar yi moom xam naa ko ci moom curiosité. amul dara loo koy jàngal mu di la bàyyi ngay dem. man damay def ak moom dars su ma génnee ci dars bi ci bunt fi ñu doon defee dars bi daanañ fa def lu ëpp temps bi ñu def ci dars bi ci ay questions. mais dama doon def benn chapelet de raisonnement bu njëkk bi mooy Ousmane Sonko dañ ko xam. donc xam bi laa bëgg a témoin yi ci sama jëmm ak jëmm ñeneen ñu bari ñoo xam ni xëy na boo tuddoon seen tour mu jël émission bi. ñaareel bi mooy parti Pastef dafa présenter benn programme ci daara. ñun ñu xam daara yi man jiite naa la fédération nationale de maîtres coraniques du Sénégal man maa njëkk nekk président fédération de maîtres coraniques du Sénégal. lu ñuy wax ci modernisation de daara depuis 2000 ba fii ñuy wax ak yow man amut lu ma ci absenté amut lu ma ci xamul itam. te nekkuma ci sax ku gannaaw yi dama ci jiitu loolu tam vraiment en toute modestie waxuñu ko pour dara dañ ko bëgg a wax pour wane ni am nañu background ci daara. bu ñuy may. ñu mën a légitimité ñu càmbar. ñu càmbar ñi nekk ay candidats. donte xamaguñu ñu nekk candidat.